Boulard Events, Mecen, Sagesse, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale. Jërëngëñjëf mbokk yi nga xamni yéen ñi bayyi xel fi ci Arborax ñu ngi am bëgté konda andaté yi comme ni koy fé sa su né waye ñu ngi ni kilifa dina kilifa ada yépp ñaanal way dawlu yalla yëte xaarle aljana ñaan tëddu ci otal yalla fogg seen bop waru fatte mi ci fété ginaaw ñu leen ñaar su bëm dimbal ban dél sa suñu biir bu baaxa baaxa baax ndax njumté du wéste dessin su bokk mom tay ñu ngi fi gëjay fék fi nga xamanté moy la jor mu jëm ci bis bu am solo digën dem ak ki nga xamni moy Bébé Jackson le 4 mai la jor ma ngi lay wa ma lay fay Babacar di fay sa cameraman bi di nuyu fi mo fék gëjay way Marsa Sam daru komiko fiñ mi jappo sam gima dekk di nuyu sama wa galé di nuyu ñepp mbolo mi julit yek ñepp sëriñ yek ñepp ma ngi leen di nuyu wa la jor avant tout dañu ñëw ci li nga xamanteni moy carré bu tuti parce que gis nañ la jor dafa am ben alir bu xamni ci la néwon jek jek torf torf dar koy dab nga tégal ñaari défaite ciolu commencé ak lool la lool moy la nga jàng ba jàngal nga ci def après ci bu nga joggé ci yoy wa metti na torom nak ci ndëmbër mu ndaw nekk sa ben yoon bo xamni ñepp yaakar nañ ci quoi yone bu jaar yone beure yu jaar yone preuve yu jaar yone nga dem ba ci bir ay ndok ndok dal la ci mais le lepp dañ ci sante yalla rek xëna mom yalla mom lepp lu mu def la da gën ci yow xëna non yalla don lu gën ci ñun li ci dess lepp don ay ndam ay mbekté mais metti na torom nak mais ma ngi koy dund ak samay xarit samay am di jamm ñom biñu jappé ba tay bayiwuñ te bis bu soobu yalla buñu ñëwaaté arena nationale dinañ xamné biñu jappé ba tay bayiwuñ lepp rek ñu ngi ci waat bu baaxa baaxa baax benen la jor la ñuy gis waaw wen la jor lañuy gis legi soa bi lako waral lan waaw soa bi moy benen la jor bi moy dinañ ñëwaat indi waat xelu mak indi waat ñëw kilifa ndax ñun danaka fugu xalé momay daan man lamb bu ma taxawé kenn duma daan mais dañuy ñëwé fugu jeunesse ñëw lamb ji démé no xamni waru démé nonu mais an nañ ci ak suñu kilifa daal liggéey ci lo xamni ñu ci nekk diko liggéey gëm nañ ni suñu ñëwaaté dinañ xamni la jor mag na bu baax ci doolé mag na ci xel mag na ci bëré soowé yaa ka mo do nga soa ki am moy bébé Bébé Jackson wa lambula mo def ay preuve am ñew yalla mo bolé ñu mo wara bëré mom xamni dañ bëré yalla bolé ñu bëré dañ ko proposer wala yak bëggoon wa dañ mako proposer mom bëgg na kenen ku dul mom wa ñu proposer mako man leen man amul problème tok baña bëré arrangé mo mon xalé la wa ñu door koy jël préparation bo ñu ñëw ni préparation bi man ci and ak gaay di ligéy lu metti di ci nuyu costu ado di ko nuyu bu baax ndax mu ñuy tek lu metti wax dëgg fa yalla di nuyu ma tam doom nday ci adara fall ak kayta ak ardo ñu ci and di ligéy yu metti ñom tamit ñom ñep wa am nañ ci yaakar dal bu baaxa baax wa di ci andat ak wa école balagay de ku melni coach Lamine Golo ñu ngi tek lu metti lam mbeus père mbay sambu ñom ñep ñu ngi ñew di ci japp ak maguette sec ñom ñep ngi ñew di ci japp wa xamnako ni rek ndax sétan na combat ben combat mok George Bush ma mom la sétan ci ay combat mais adversaire bi ak ñi nga doon bëreel est ce que amna différence non amul différence gisuma ci différence quoi waaw waaw gis na ni ñoñu nak wax deug faala xébu mako démé gis na ni ñoñu ñoko gëna rapide quoi ñoko gëna tang quoi waaw xébu mako nak mbeur la wone na ay preuve am bëre na fek ay champion waaw ku bëre ak boy bobu ki way George Bush bëre ak ki ku dekk buun xawma ki mbeur mom nonu koku champion la ku beure ñooñu rek champion nga dañ ko koy nongul waaw mais dañu gis ni plateau Alboura nga tok ngay wax ak mom melni comme si que adversaire bi dafa am lo xamanteni ni da nga japp yak ko upp muy dobb da nga japp yak dakh beuri wala yak upp doole yak la xex parce que ngay wax mom sax ju sa suñu nan lamb boole wuñu man lolu sama gëm gëm la dama gëm ni mom lima wara liggey pour ñëwaat man sama retour man du mom wara té quoi ndax ma ak mom qualité beure yi yamuñu sax sañ yi yamuñu qualité beure yi yamuñu doole yi yamuñu ma xop doole fouf ya bu doole beñu wallahi ma xop doole fouf bu jour ba bu ñu sumé ko ban dag jengi dañ xamni ma xop doole ma xop sañ ba nga tek lolu ci liggey bu metti rek la ko tek ci liggey bu metti and ci ak sama mbokk waaw lolu fofu do nga la ko tek teguma ko ci gala teguma ko ci dara waaw liggey metti bi lu waral lolu adversaire bi tol nonu wala carrière bi mo tol wala lan la wa mais da am lo xamni bo ci bu la dalé ha dalan la da nga wara xolat sa bop bu baax xamni li mo la dalon waru la mëna dalat nga lelul liggey def fulla ak fayda mo ram mané ko fum jëlé combat bi da cey dal ndax combat bi luma jaral rek lum jaral ko mom rek jaral la ma fuk jaral la ma mira sama bop duma déssé dara mais na am ndam rek wallahi bañu mësi dara ci li nga jugé la wala la waaw ci li nga jugé la ta tamit yoon bi dafa wara warul daagu dafa wara gaaw ci ñun ay ndaw lañ yoon bu gaaw lañ soxla wané lu leer waaw ñu ma gis ni nga waxé dang ko doon waxé ci combat yu mujj
wax nga ko yak mba yak Jackson wax ko ci ko mbaw mujj mais ñu gis ni foot bobu nga waxe mo nga waxe waté ten te boku ñëwé le 4 avril est ce que le 4 juin 4 mai est ce do am lu la ci mel dedet man na ma daan ñëwé mom comme dem di jëli adversaire dara mënu ko dindi du Jackson mo koy dindi non ma daan bëré non la ñëwé bëré mais lén dina changer duñ forcer lu warta mëna nek wala ñuy door bal kubo ñu warta door wala ñuy mayé suñu yaram bañ egg fu sori dedet mais ni ma daan ñëwé di bëré non lay bëré amul lén luma ci wañi bu arbitre soufflé dag jengi na dox jëm sa kaw dinañ xex dinañ bëré wa lepp dañ koy tekkat ci contact tek ko ci yoon wa duñ yaxamti dara nak wa combat bi est ce que mo xam nga fa la mëna jëm la jossi lam xalom xamna fu mo wara yobu warna combat bi ni mëna lima perton lepp mëna ko dab ci combat bi suma lima perton ci lam yeb suma dané ki dama koy dab ci lam la nga japp mo nga pes lam te mo nga mëna rëcc pes ko ndax amna adversaire lo xamni daanu bima daanu wat motax ñu rëcc ma tawaru ñu ma rëcc wa lolu dang ko ngank mais dama koy denc rek ño xamni dañu force dañu wara laalé da nga wara laalé wa far force té luma xey may mo dama daan combat bi djégalen wa combat bi lu la koy dal luma koy may moy béré and ak sama mbokk ñew def fulla ak fayda tek fa bakkan bi def jom fulla ak fayda xamni tay ji du bisu defet bisu ndam la depp delu tégar ko ci loxoy yalla yalla and ak ñun may ñu ndam lu sedd guuy wa lan lañ mëna xaar ci la jor le 4 mai ndax bis bi yu béré tamit gis nga muy bis bo xamanteni ni yaakaar na bisu lamb espoir la tan la jor tamit bok ci ñoo xamne geedale na yaakaar lamb yaakaar lan lañ mëna xaar retour la jor wa retour bi dina neex torop neena len biir stade bu sooba yalla lepp lu fay neex la jor lay doon bu naxare man la bu nexe man la ci ambiance ci bakku ci beure ci lepp ci supporter lepp paré na ko ma ngi koy paré bu baaxa baax suma ñëwé dina xamni la jor ñëwaat na waaw mais ñaa ko kon la la bébé jox sa am ci bis bi dé mom lan la ci am loolu la ci am mom moy mu daanu bobu non la ci am ñew daanu loolu la ci am amu ci xé amu ci door amu ci dara admissible génn sa digënté yak ñaan moy bébé jox son la lañ ci mëngu xaar mëna ci xaar am ci jox ndjay jaa waaw dina ci am nak ma mom fo jaar dinañ doranté doray bëré Jackson fo jaar di nga doranté ak la jor bo fa doray bëré mënu ñew rek ma japp ko daan ko dédé dina ko duma wa daan ko wané ko mako mën mako doré yi reuy garawul reuy jaaxaluma mais doré la wax mako ko mom néna mom mo ëpp doré té bu dem doon tay roostu moy yow mom ko fa karam français mbo bo xolé xamni metti wut wallahi metti wut gaay ko bëgg metti la mais sama digënté ak mom buñu duggé ci biir gëw bi lañ xamni metti wul ci dañu jëflanté bu baaxa baaxa baax baax waaw kon la 4 mai loy wax rendez-vous ngam ñu ñëw ak promoteur bi tegg la wa Diouf production mom tamit lima ko waxon la koy delu waxal rek chaque jour dama koy wax mom déssé la tunu dara ñëw na jox ñu combat am fay ñu avance yu mot seuk wax dëgg fa yalla def li mu wara def lepp moy li dess moy mbeur yaaka déssel man ci sama côté duma méré xamna ni suma duggé estade ba gennat dina xey joxat ba avance ndax budé walum bé dinañ ci jënd ba doyal budé mobiliser wu dinañ ko def budé taral bis bi dinañ ko def budé daan dinañ ko def bu soba yalla mom dal mom ñun ñoko déssel quoi mom na sentu lool rek di ñaan yalla journée bi nak lepp lu mu ci sentu mu jot ko mu réussir nim ko bëggé tam wax mu ndaw la quoi ndaw la bu jël xaalisam def ko su ñun kon lu ngi koy ñaanal lepp lu mu ci yottu yalla nako jot mu jikko wa koy diko ñaanal akhlu lamb yépp kon rendez-vous wa rendez-vous le 4 mai waaw may wo ga yeb di wo sama wa koñ tamit di len wax ni ñu jugaat bu nangu benen wa koñ ben di jambour ñew jël liñ mom ñom liñ mom chaque jour dañ ko wara ñëkke gaay ñew top seen ginaaw sama boy ñom ñep ma leen ñaaxar ci lool di wo sama wa mafia lank bi di len wax ni nañ téla ñew temps bi jeex na ba paré nañ ñew ñu nekk ci liñ waron nekk yalla may ñu dem ku mel ni palay mo diallo sama fils mu ngi ni tok cheikh deni pocho mam gor ñom ñep ciam buba bas ñom ñep dal ñu ngi leen waan ñu ñoo nekk ci affaire yi wa di mali kum woori kuma le alpha sama doomu nday ma ngi kay woor ci combat bi bu baax alpha yaa jambi ma ngi kay woor ci combat bi bu baaxa baaxa baax moko mafia wam bi ñom ñep ma ngi leen wo wa wala bawol ma ngi leen wo ñom ñep di wo ñep ku lim da nga joom wa pak bay musa wa comico wa daru cornice ñom ñep ma ngi leen wo di leen wo ñu ñew japp ci combat wa marsam tamit ñom ñep nañ ñew di woor cheikh saw sama grand bi ma ngi kay woor bu jappar ci combat bi bu baaxa baax di wo ibou dien ma ngi kay woor bu baaxa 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 baax mu japp ci combat fatibou jigen gu mon gor ma ngi kay wo yassine khadi jara ñom ñep ma ngi leni wo ñu japp ci combat bu baax ak oumoy ma ngi kay oumoy ba ma ngi kay woor mu japp ci combat bu baaxa baax khalil ma ngi kay wo khalil fatewu mo la ma ngi lay wo bu baaxa baax yak mamour ngeen japp ci combat bi ci beeyi lañ bëgg ngeen japp ci mon ngeen ko Juma Seri Cheikh Saw ma ngi kay wo diko wax ni combat bi combatum la na ci japp lu mu ci meuna bu baakha baakha baax di wo daf ma ngi kay wo mu japp ci combat bi mom tamit sama wale yag na sey japp ma ngi kay wo wat bu baakha baakha baax mu japp ci combat bi baax di wo Asin Jaay tamit diko wo baye
waaw kor ndiak ma ngay wo mom tamit mu japp ci combat bi yu waxo mu japp ci combat bu baax kanji production sama mak ma ngay wo wat tamit mu japp ci combat bu baax gaay nañ ci wara japp ci beey rek lañ soxlañ japp ci di wo njagaladum la galadum ma ngay wo wat mom tamit mu japp ci combat bi mom tamit sama way la sama xarit la na ci japp di wo mafia tiar daara fall bi pax ba ñom ñep ma ngi leen wo wa école 15 ñep ma ngi leen wo wa dag sa yaram mafia dag sa yaram ma ngi leen wo ku lim da ngay joom japo sam ba ci noble ma ngay wowat comme tay mom mu jappo ci mok yeb ma ngay jital lepp tek ko ci loxo ba ci noble mu wo gaay ñi japp ci combat bi bu baax ndax mom mi ngi ci japp ni ni sax bu baax di len wo di wo borom isibet bi ma ngay wo ahmed isibet ma ngay wo mu japp ci combat bu baaxa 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 baax di wo ñepp quoi ku lim da ngay joom ma ngi wo ñepp waaw jaajeufalam limna ñepp gëreem na ñepp mom jala jor di jaajeufal bu baax ba di jaajeuf ñu ngi baye xel tamit sa suné ñu ngi am bëgg te contenté comme ñu ko défé sa suné waye ñu joxante rendez-vous benen jotay lam ak benen sambo jeureu Al-Burakh Events, une scène, sagesse, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.